kay yi Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal. jërë ngeen jëf école du toolu xare mbaa barab bu ñuy jaayantee doole ay kàddu la yu journal L'Observateur nangoo ci président de la République Macky Sall ubbil yéenekaay bi ci ndaje mi ñu xëye woon démb ca Grand Théâtre jëmoon ci sargal élèves yi gën a taqi ci réew mi mu di cérémonie concours général 2021 fa la ko waxe nee na école li ko tax a jóg moo di sàkku xam-xam te loolee xale yi réew mi dañu ko war a xam góorgóorlu ci xam ne dañu fay defaroo waaye kenn waru faa yàqu képp ko xam ne yàq ak toj moo la tax a jóg mbaa fitna wala triché na nga xam ne amoo place ci l'école yi mbaa ci université yi réew mi le témoigné nañu Macky Sall génnee na leeraw gi maanaam karawaas gi ngir rëq ndigg élèves yi nga xam ne dañoo war a jàngi bu nuppi ne ko fa ñukk di wëyulu ak di tegu der ci école yeeg université yi yéenekaay bi nañu président de la république sant na ministre yi gàllo wàllu njàng mi ñu bañ a mayeti kenn muy indi fitna ci l'école yi ak ci université yi la Sénégal nañu li ñu gis fan yi ci l'école yi mu di def lu la neex gi mu di triché gi mu di indiscipline gi di violence gi Macky Sall nee na dak journal bi nañu bu doon récréation la ñu ne président de la république suuf la ne fin ba Sud Quotidien nañu borom bopp yi ci réew mi di ñu taqee ci wàllu njàng mi maanaam karaag yi njiit réew mi Macky Sall sargal na leen démb ak i raaya waaye nag avertise na leen nee na leen képp koo xam ne yàq ak tojote moo la tax a jóg mbaa ngay triché kat wala nitu fitna wala ngay koo xam ne silwise woo na nga xam ne sa place du ci l'école yi sa place du ci université yi source waa gis ne démb ca ndajem concours général ma Macky Sall dafa génnee mbaxustaye ba nuppi jëlu yatam làq ca ginnaaw Vox Populi xëy di ñu xamal ci xëtamu njëkk ne moom njiit réew mi Macky Sall dem na bay wax ne du ñu bàyyi jiwu bon bi mu di fi saxe ak di fi jebbeeka meññee ku bëgg a jaay doole mbaa ngay galaajaatër lu demal wane ji ko feneen ci leneen lu ñu koy tudd moom Macky Sall moo di wàllu politique Le Quotidien xamal ñu ne ñoo ngi dégg ñi fara ci opposition bi ñuy waxi taxawal ab coalition bu mag ànd ci ngir demee ko ci élection locale yi ñuy séntu ci réew mi waaye seen problème jamono ji ñoom ñi bëgg a taxawal coalition bi moo di Macky Sall ndax yàgg nañoo dégg xeeti xalaat yu ni mel te ñaare bu ñu ko taxawalee aw fanam du gudd ci tas lay mujjee te fu mu yàqoo rek loxob Macky Sall du génn ci la ko yàq li ñuy tiit nag jamono ji moo di góorgóorlu ci seen biir ñoom ñi fara ci opposition bi ba taxawal seenub coalition pouvoir bi def ay mathématem ba féewale leen Tribune nañu ki war a tiit kay guddi yi ñu toll moo di Idrissa Seck ndax mbir a ngi xeeñ moo xam ne bu jëmee kaw du jur jàmm ci moom daamal Kajoor Idrissa Seck mbir mi journal bi nañu moo di Macky Sall ñi mu wanoon ginnaaw mu di ñoom Mouhamed Boun Abdallah Dionne ñoom Amadou Ba ñoom Aly Ngouille Ndiaye ñoom Mouhamadou Makhtar Cissé ñoom Aminata Touré bu ay retrouvailles amaatee seen digg ak seen waaji di Macky Sall ndaamal Kajoor Idrissa Seck président conseil économique social ak environnemental bu boobaa tamadu ko ëppi bum Tribune xamal ñu ne ñoo ngi naan génne gi ñu génnee Ndeye Tické Ndiaye ci gouvernement bi ci moom Idrissa Seck la jóge ndax moo ne bëggul Thiès di am benn ministre bu bokkul ci parti réew mi te ku ne xam na ne Ndeye Tické Ndiaye Aly Ngouille Ndiaye la tippoo mbind mi ci liste électorale yi ak wutum d'identité yi L'Observateur nee nañu jeunes yi ci réew mi caaxaane wuñu ko ubbil yéenekaay bi journal bi nee nañu daa fa ngay toj ni bés bu yàlla sàkk rek danañu fa defar lu mat ñeenti junniy identité ak juróom-ñaar téeméer te loole nag bokkut ak enrôlement yi mission locale yi di def source waa nañu bu dee yëf yaa ngi dox ci Ndakaaru it doxul ca Fatick ndax foofee bi ñu tàmbalee yëf yi ak léegi 57 personnes la ñu bindagum Libération li mu xëy bind moo di coowal xaalis li yëngal njóobeen di kër Pape Diop meerum Ndakaaru ba woon yëral xët mu njëkk journal bi moom Pape Diop mook doomam ju ñu naan Mamadou Diop ñoo porté plainte benn opérateur économique bu tudd Birima Dieye Sarr ñu gën koo xam ci jaaje ba ma nga ñu tëye ci kaso bu Ndar ñeenti fan ci weeru ut ba léegi nee nañu waaji di jaaje da leen a njublang tiriande leen lu toll ci 146 millions yéenekaay bi nañu waaye waaji nag di Birima Dieye Sarr nee na loolee amul Pape Diop ci boppam moo jëlub xaalis jox ko safara mu andil ma ko ngir ma wutal ko ci ay sëriñ mu ne fu ne laa dem ci réew mi wuti ji fay sëriñ andi leen ngir ñu ñaanal ko mu ne it Pape Diop sàkkaloo na ma ay sarax yu dul jeex bi ma ko defalee li mu bëgg bu nuppi ci la kontaanee ci man yëkkati juróom benn million ak genn wàll may ma ko